alhamdulillahi alkarim silman ala istiqali bi furudin wa sunan. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi jullit yi bokk taal bi ñu leen di nuyu ku fi waaye man nekk tey dégg suñ kàddu tey wetli ko jotaay bi ñu ngi siyaar di la ñaanal di siwaat rek yéen rek seen Adina Nasiha ak ci nga xam ne ñu ngi koy amal ci fii ci daara Touba Zingoña talaata jot ñu ceq ko borom xam-xam yi te tey ñu dellusiwaat ak yéen kon ci fi ñu bàyyee woon te mooy julli. noo ngi leen indil boobu ba léegi julli xam ngeen ni, waaye noo ngi toll woon ci nawaafila muy nawaafila yi nga xam ni yu ñu sopp la ak yi nga xam ni sunna muakkada la. kon ñoo ngi la doon indil nag li nga xam ni mooy ay njariñam nag muy nawaafila yi mu xëy ay mandub lañ lu ñu sopp lool te mu baax lool, waaye lambo njariñ yoo xam ni suñ la ko waxee sax da nga naan moom ndax farata yi yóbbul na ko dara. kon ñu weeg yéen rek kon ci jitaay boobu mu ni kon waman yusalli qabla zuhrin arba'an wa arba'an min ba'diha tatabuha hurima jismuhu ala nirani qadan wa yasrahu ila jinaani. mu ni xam ngeen ni indiloon nañ leen njariñul yi nga xam ne mooy nawaafila yi ànd ak julli fajar te mooy raxaba yooyu, waaye kon ñu indi leen kon yi ci topp rek, wala boog indi woon nañ leen itam kon ñu leen indil kon tàmbalewaat ci tisbaar rek muy naafila yi ànd ak moom ba yeneen julli ci topp yëpp. mu ni waman yu salli ku julli na qabla suhrin lu jëkk tisbaar arba'an ñeenti rakka wa arba'an ak ñeent min ba'di a ginaam tatabu'an ngay di aji topp xurima mu ni comme de dinañ araamal jismuhu yaramam ba ala niiraan ci sawara xadan ëllëg wa yasrahu te dina gaawal ilal jinaan jëm ci àjjana. loolu lu am solo. mu ni kon koo xam ne julli nga ñeenti rakka lu jiitu tisbaar nga def ko ñaar sëlmal boo julee tisbaar mu nga defaat ñeent ñaar sëlmal lépp nga jublu ci rek nag ak topp. nee na kooku de ay yaramam bi danañ ko araamal sawara, maanaam aw yaramam daal araam na ci dem tàbbi sawara te dana gaawal ak tàbbi àjjanam ëllëg itam faatoo rek loolu day tax mu gaaw a tàbbi àjjana lool doo xam néggandiku. mu ni wa in adamta qabla asrin arbaa yarhamka zul jalali kun mutabia wa man yuhafizu mu ni kon koo xamante ni bii ni way ndadam te ndéem saxal nga qabla asrin lu jiitu takkusaan arba'an ñeenti rakka yarhamka kon mu yërëm la zul jalaali borom màgg te mooy suñ borom kun na nga nekk mu tabian di aji topp. moom loolu di lu am solo mu ni kon koo xamante ni bii ni saxal nga lu jiitu takkusaan ñeenti rakka ñaar sëlmal balaa ñu julli takkusaan mu ni kon day suñ borom dana la yërëm, borom màgg gi borom tedd gi dana la yërëm te da nga nekk di aji toppit nag, maanaam daal loolu dana la xiir ci nga doon jaamu katub yàlla. wala boog mu daane yooyu daal ni kun na nga nekkal mu tabian di aji topp. mu ni waman yuhafizu duha fa innahu yaxfasuhul mawla wa yu'li sa'nahu isil xiyaamati tafi suma taqul yaa rabbi saa fulaanu hab lahul wusul li annahu xafisani fi dunya faxfashu haahuna fa vaasa sa'ya wa in tudayya taqul yaa rabbi saa dayyahani amsi fa dayyahu lisa. mu ni man yu xaafis koo xam ne wattu nga doxan yor mu jubli kon julli yor julli ngi naafila yor fa innahu ni ki moom day yaxfasu dana ko wattu kon mawla buur bi wa yu'li te dana kawe sawn ay mbiram. nee na is ngir fil xiyaamati bu yowmal xiyaamee tafi dana dikk
moom julli yor yor go nga doon julli su ma taqul mu wax ni yaa rabbi yow sama borom day kii saafulaan kii day xëpp na nga ko jubal la xoo ñeel ko alwusul ak yeggale maanaam jëf ju nangu ni ndax li ànd na xoo ni ki moom day fi duniyaa ca li ànd na ni ki moom day xafisani wattu woon na ma maanaam daana ma jëfe fi duniyaa ci àdduna fas fu kon yaa sama sun borom nanga ko wattu xaa xunaa fii faasa te dana texe sax yow ay jëfam ma waaye ne nag waaye tudda yaa moom juli dox ko yor ne soo ko sànkee nag moom ndeke dafa bëgg ko jëfe ba boo ko sànkee sax ëllëg it day am ak yow affaire ndax ne waaye tudda yaa boo ko sànkee nag taqul dina wax ni yaa rabbi yow saa borom saa kii day yaani sànkan na ma am si démb maanaam ci àdduna fa day kon nang ko sànk li saafi kon mu goog julli yor moom it gis nga ni muy mbir mu am solo lool ndax nee na moom soo ko wattoo fii ci àdduna sun borom dana la wattoo ëllëg te dana kaweel say mbir ndax nee na bu yowmal xiyaame moom ñaari rakkaay yor dafay ñëw soppali ku jëmm ni sun borom kii day yow sama borom nanga ko may jëf ju ñu nangu nanga ko may wusool ak yeggale ndax moom kat wattu woon na ma ci àdduna maanaam daana ma jëfe fu mu toll kon nag yow sun borom nanga ko wattu fii tey te may ko ak texe te nga texeel ay jëfam waaye nag nee na moom ñaari rakkaay yor kat moom buggul na koy sàggane de ndax nee boo koy ñu ko daan sàggane danaa sun borom kat yaa kii kat moom suñ borom tey bu yow nga sànk ay mbiram rek ndax moom damaa sànkan démb maanaam damaa sàggane woon daal daaw ma jëfe mu ni nag moom julli yor wa kawnuha aksara min samani kurihaho ba'da zawil athani li xulfihi sunnata zil maali alay aska salawatil wali wal ali wa sahbi wal ummati jami ma faaxasa tughyaani su rusdin mutiya mu ni moom julli yor nag wa kawnuhu ak nekkam aksar yëpp min samaani ci juróom-ñetti rakka kuriha sibeef na ko ba desul asaani ci lenn ci borom xam-xam yi li xul fii ngir ak wuuteem sunnata sil maali sunnay aji kawe ji muy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax sallallahu alayhi wasallam dañ ni mus koo def lépp juróom-ñetti rakka kon juróom-ñetti rakka yi moom ci la sunna si yam bu dee ñaar rek baax na ci ñaar la tàmbalee juróom benn baax na ba juróom-ñett baax na waaye nag dañ daal nga bañ a romb juróom-ñett yi moo gën ndax da ngay wuute kon ak sunnas li xol fii sunnatu sil maali sunnas aji kawe yi xale yàlla nekk ci mu aska salawaati gën ji xéewal alwaali boor bi wala ali ak ñoom wala sabi ak saaba walu mati ak xeetam yëpp aljami mboole seen julli googu mu ni nag sun borom nanga ko saxal maa faaxali fii mi ngi kawe su rustin boroomu jub muti kaje topp sa tox yaani boroomu mbewte li fii boroomu jub puy topp yàlla mi ngi féete kaw aji bew sun borom nanga saxal julli googu kon faaw day doon faaw rek ndax faaw moom aji jub ji mooy féete kaw sur nag kon way bew jooju kon mu ngoog moom it kon mun la lim ci wax rek mooy mu bañ a ëpp juróom-ñetti rakka nag loo sawar it nga yemale si sunna si daal mooy juróom-ñetti rakka donte la dagan na nag waaye sunna si moom nee na boo rombee juróom-ñett da ngay wuuteeg sunna nag ndax sunna moom foofu la koy mën nag mu ni kon ba tey mi ngi lay wax rek ci naafila yi mu ni wa karihu bu ayda subhin alkalaam ila tuluhi samsi qul ahral manam wa in tusalli subha fil jamaa summa jalasta zakiran li taa ila tuluhi samsi kunta misla man qad hajja wa tamara bi zaaga zaman mu ni nag mi ngi lay wax ni li nga xam ne dañ koo sib ginnaaw julli suba mu ni kariho sib nañ nag bu ayda subhin ginnaaw julli suba alkalaam wax ilaa tuluhi samsi ba ca fenku jant ba xul waxal ni ahra rawante naag almanaamay nelaw
kon maanaam daal jëlal nañ kon ay nelaw wa intu salli ndeem julli nga nag suba fil jamaa ci mbooloo su ma jala sa topp nga jékki saakiran nga ji sikar li taxaa ngir topp yàlla ilaa tuluuhi samsi ba ca fenku jant ba kunta da nga nekk mislam man kem ka nga xam ni xata ajja aj nga màkk wa tamar taga umra bi saaka saman ci jooy jamala masha Allah kon day moom itam dégg kon mu ni waxoon nañ ko ci bi ñuy indi sara bi maanaam sib gu ñu sib boo jullee suba ba noppi ngay wax yu amul njëriñ kalaam la wax muy wax waaye kon mooy wax yoo xam ni du sikar du jàng xasida ak yu mel ni moom waaye kon li ñu bëgg mooy nga ne ci sikar sa zikrullahi tur yàlla yi bari na woccam wal salaatu ala nabi ba tey zikrullahi la bokk wala ba tey xasida yi buñ ko waxee dafa mel ni daa génnaat waaye ba xasida yëpp weesuwul nag tudd yàlla ak salaatu ala nabi waaw loolu xam naa léeg-léeg sax ñu koy wax nag mbaa sax nga dégg ku naan jàng xasida yi moo gën wérd waaye jàng xasida yi ci boobu wérd la nag xam naa dinañ ñëw ay jamono ci jàngale lan mooy wérd waaye xasida jàng gi nga koy jàng jël am waaye bis san nga jàng ko loolu mooy yow wérd la ci yow loolu wérd la kon loo ci def rek ci yooyu baax na nga wottee ko daal wax ju amul njariñ man rawatina na ngay nelaw nag ba su la juróomi suba nu nga nelaw moom daal war nga wax ju amul njariñ dañ koy tere nee dañ ko sib duñ sib la nag rek araamul nag dañ ko sib nag nga bàyyi xel nit araamul nag bul def gis ko koy def kon nga daal di koy bëgg a jàppe ku du julit mbaa daal koo xam ne far da nga ko bëgg génn jëf yi dañ ko sib rek nag dañ ko tere kon li gën mooy boo ko mënee nga def li mu wax ngay sikar ba jant bi fenk wax naa sikar ak werd yëpp lépp a ngi ci biir nag xasida yeeg salaatu ala nabi yow nga def ko ba jant bi ba fenk nee na di koo xamante ni bii def nga ko nee na koo xay def nga ko nga bañ a dugale wax ak nelaw ngay toog di sikar ba jant bi fenk nee na mel nga ni ku aj màkka umra loolu defe naa rëy na loolu wax dëgg yàlla aj ak umra di raajafe lool rawatina añ nag te nee boo defee li mel nga ni ko am ko lool mel ngeen ko aj màkka umra naa ko jaar ci beneen kii balaay gën a gudd la wala takun mubtaliyan mina haran bima laysa yutiqu ya saman wa ablana taysira wal falaha fi kilta yadarayn wan najaa